mbokki Podor asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci turu président Bassirou Diomaye Faye di leen jéggalu it ndax campagne électorale lañ nekk bu ren bi nag dafa xaw a doy waar ndax dafa boole ñaar xam ngeen ni campagne d'habitude 20 jours la bii ñu def ko 15 jours te man ak président Diomaye ñàkk nañ ci 5 jours donc 10 jours de campagne lañu am ñaaral bi muy campagne boo xam ne dafa tombé ak weeru koor moo tax mënuñu am seen fay ndax ñu ngi ci 42 degré fi mu toll nii te waa Podor yëpp génn nañ ñëw participer ci caravane bi waaye nag li may ñaan rek gars yi dañ naan li duuf lépp xajul ci cin bi xam ngeen ni 24 heures campagne moo des te soo seetee suñu bésu tay bi rek ñi ngi tàmbalee fii yàlla na ko yàlla yërëm te yëggal ko muy doyen Seydel Ndiaye ñëpp xam nañ ni mu taxaw woon parti bi fii ba bi ko yàlla di moom kon waa Podor dañuy dégmal lu am solo muy élection présidentielle élection bi nag dafa wuteeg yi ñu mës a dund yëpp rawatina la jeunesse dama bëgg ngeen xam ni c'est la première fois boo xam ne am ngeen possibilité choisir entre l'indépendance la souveraineté ak continuer li nga xam ne moo fi newoon depuis 1960 te moo tax Podor mer ni mu mel choix bi loolu rek la Podor nag ñu am satisfaction bu bëri ndax man maa ne woon candidat 2019 mu ne woon sama première participation ci élection présidentielle te boo jëlee Fuuta ba mu daj Podor la ñu ëppale woon score ndax 2019 déjà donte nit ñi xamuñu ma woon 2019 déjà donte xamuñu woon bu baax waaye Podor joxoon nañu 17% te 17% boobu moo ne woon suñu score national finalement kon Podor dafa di lu am solo ci ñun fii ci biir Fuuta tubaab rek danaan qui peut le plus peut le moins bu dee jamono jooju lañu Podor joxoon 17% ci diggante bi lu ne xew na fi gëm naa ni ren dimanche bii bu soobee yàlla ni mu tuuti tuuti dinañu am 70% xanaa à Podor man loolu gëm naa ko parce que nag xam naa ni Podor yéene na lu bëree bëri président Ousmane Sonko loolu xam naa ko waaye dama bëgg ngeen xam ni Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko comme gars yi def nañu seen i pexe ndax ñoom xam nañ ni su Ousmane bokkoon ba su élection bi à midi élection amatul ñu ne kon nañu fexe ba Ousmane du bokk waaye Ousmane andil na leen beneen Ousmane mooy Bassirou Diomaye Faye kon képp koo xam ne amoon nga yéene ne man Ousmane doy na ma bëgg naa ko gunge ba pale xamal ni boo wotelee Diomaye yóbbu nga Ousmane pale rek benn la ndax ñoo bokk xalaat ñoo bokk gis-gis ñoo bokk formation ñoo bokk éthique lépp lu ngeen gis ci Ousmane xam leen ni lu ko raw mi ngi ci Diomaye kon élection bi waruñu ko sàggane sànq xale yi dañ ma ne na nga expliquer bu baax ba nit ñi xam li tax ñuy wax Sonko mooy Diomaye parce que mën na bañ a leer ci nit bopp ñenn ñi rawatina mag ñi damay bañ aussi nit ñi bésu élection surtout mag ñi ñu dugg ci biir bureau de vote bi di wër bulletin Ousmane Sonko moo tax ngeen war a waxtaan ak ñoom heureusement que sax maa dàq Diomaye tuuti seen buuru séeréer la nag mais il faut que ngeen dem les 48 heures yi des surtout ci biir kër yi gën a expliquer nit ñi ñu xam lan mooy principe dafa mel ni élection législative rek bi ñu defee intercoalition ñu ne ñenn ñi fii wàllu ngeen war a voté fële Yewwi am nañu ko comprendre loon bii nag moo gën a yomb kon xam naa ni 80% Sénégalais yi seen yéene mooy votel ñu mais damay bañ pour de petites erreurs mag bu ko xaw a nekk mag dugg xool gisul photo Ousmane Sonko mu ne voté wu ma wala mu voté keneen donc da ngeen leen expliquer ba ñu gën a leer
ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. waaw defe naa ci candidat yëpp tamit moom rek am sikkim ni man kon joxe leen sikkim bi rek. mbokk yi élection bi dafa am solo te fii ma nekk Fuuta dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a gëmloo sénégalais ni fii ñoom ñoo ko moom seen titre foncier la. man de gëm naa ni Fuuta bi ñu xamoon ñun Fuuta Thierno Souleymane Baal Fuuta kilifa diine yi ñu xam fii ak Fuuta li mu représenté ci Sénégal ak ci Afrique nga xam ne les premières révolutions ci Fuuta la commencé gëm naa ni Fuuta boobu du nangu nekk la propriété de qui que ce soit rawatina koo xam ne nag fi nga jëmale réew mi ak fi nga jëmale Fuuta baaxul. est-ce que 12 ans yi Fuuta dafa am loo xam ne différencié na ko ak ñeneen ñi xam nga amul. man de Podor maa ngi fi ñëw bi ma commencé politique ba léegi daan naa fi ñëw avant bi may nekk Université Saint-Louis waaye gisuma différence entre Podor boobu ak Podoru tey. kon kii defar réew ki fas yéene defar réew ma yëpp lay defar du seet fii laa bokk wala bokk ma fële. d'ailleurs ki war a defar réew mi amul fu mu bokk fépp la bokk ki war a defar réew mi amul ethnie amul religion amul gox il est au-dessus de la mêlée et il est le président de tous les Sénégalais. kon li jar a ñaan mooy am un bon président nag am ngeen ko ci Bassirou Diomaye Faye man mi leen ko tànnal xam naa ni sax ma tànn ko te yéen ci seen bopp yéen a ngi ci teg seen bët ndax yéen a ngi koy déglu xam ngeen ne du como de xam ngeen ni am na xam-xam ba mu fees dal te xam ngeen ni musul sàcc dërëm ndax déclaré na patrimoine am te nee na ku ñemee na def gars yi duñu déclaré de ndax milliards yi ñu yor ñëpp xam nañ ni moomuñu ko lewu leen kon réew suy baax réew mi yëpp ay ànd baax buy bon tam réew mi yëpp ay ànd bon munoo développé Fouta Casamance sous-développé munoo développé Dakar Kaolack sous-développé boo demee ci réew yu développé yi réew mi yëpp ay développé boo demoon tey France boo demee Lyon da nga naan fii la nga dem Bordeaux ñu ne fii la nga dem Toulouse ñu ne fii la nga ñëw Paris ñu ne lépp ay baaxandoo mais boo ñëwee Sénégal boo ñëwee Podor li nga fiy fekk ngay fekk Ndioum moom ngay fekk Koumpentoum moom ngay fekk Kédougou moom ngay fekk Ziguinchor kon ku yaakaar ni mën nga dem sa morom des parce que ñoo bokk gox wala ñoo bokk xeet ndax nga sa bopp de nañu ñaan président bu baax buy defar réew mi développement am prospérité am ñu séddale ko séddale bu maandu kenn ku ne li nga si war a jot nga jot ko loolu la ñu war a ñaan te loolu mi ngi ci seen candidat Bassirou Diomaye Faye kon li may ñaan waa Podor dans 2 jours dans 3 jours ñu dem élection défi bi ma lancé ñeneen ñëpp laay lancé Podor parce que nag fi gor yi di daje kenn warul nangu des gannaaw bu ñu nee Saint-Louis am nañ fa 70%. ñu ne Tivaouane am nañ fa 65%. ñu ne Ziguinchor am nañ fa 90% ndax foofu xam naa fa. bu ñu buwaatu Podor bañ nangu mukk ñu ne Podor 15% lañ fa am. parce que dans tous les cas incha allah changement dina am de dimanche bi changement dina am mu des nag kan mooy des gannaaw kan la ñuy lim ci ki desoon gannaaw loolu concurrence lañ ko war a def diggante gox yi. diggante communes yi diggante département yi diggante région yi quelle sera la région qui a plus voté pour le changement quel sera le département qui aura plus voté pour le changement et quelle sera la commune qui arrivera première avec 95% pour le candidat Bassirou Diomaye Faye foofu lañ ci toll kon Podor sas nañ leen temps bi gàttoon na trop man maa ne bu jaree sax ma ñëw fii vendredi à minuit dinaa dugg Fouta ñëw def ci campagne parce que Fouta ci Sénégal la bokk kenn gënul nekk sénégalais Fouta te Fouta le Fouta